sadid lisaani nawir janaani safi amaani wasid baraayi wajaal lisaani wa xalbi shakiray kamaan indal mamaati maal iman yàlla. ñu ngi nuyu bu baax mbokki taalibe yi di leen ziyaare bu baax di dellu di ñaanal bu baax si Amadul Muntaxa suñ borom dolli ko fee yàggal lool ci wéral ko ba lépp lu mu yéenee liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu mottali ko ànd ko taalibe yëpp. di siyaar bu baax suñu kilifa gi Sëriñ Cheikh Mbawar Fall ñu ngi koy siyaare bu baax di ko jox wàccuwaay bi di nuyu ñi nekk ci jataay bi yëpp ci njiital waa daayiratu xidmatul xaddim Sëriñ Abdoulahan Ndiaye mi nga xam ni moo jiite liggéey bi ak waa commission communication ñi nga xam ni ñoo jiite wàllum communication ci daayira xidmatul xaddim di mbooloo mi nga xam ni ñoom ñooy setal lu wër bitub jumaa ji. liggéey bi nag ñi ngi koy amale ci li ñuy wax guddik alxames gu nekk bu minuit jotee lañ ko daan def commencé liggéey bi ba keroog li wër jumaa ji set. yàlla dogal nag fan yi moom dañoo wàcc heure bi commencé ko 22h ba keroog jumaa ji di set li ci ëpp ñetti waxtu lay jax sax léegi ndax mbooloo mi daa am ñu ci dolli ko waat. ginnaaw bi ñu xoolee liggéey bi nag boobaak léegi yàgg na ndax ñu ngi ko tàmbali woon en 2011 lu bëri jaar na fi lu bëri xew na fi ñu bëri bokk nañ ci nag boobaak léegi waaye liggéey bi mi ngi doxit wax dëgg yàlla waaye dañuy bëgg saa su nekk ñi ciy gën a avancé di ci gën a jëm ci kanam ba tax na mbooloo mi toll na foo xam ne ñaari mbooloo la ndax am na ci ñu féete bitim réew ñi ci bokkoon yàlla dogal ñu génn réew mi biñ nekkee foofu ci bitim réew dañoo fexe ba nos leen ci benn buum ñu bokk ci liggéey bi di ci tabal seen addile ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom ñu ngi foofu ñu ànd lépp di liggéey Sëñ Tuubaa mu nekk benn mbooloo ba tax na xidmatul xaddim am na ñu nekk fii ci dëkk bi am na ñu nekk bitim réew waaye yéene ji ak bëgg-bëgg fi ñu toll nii mooy ñu yaatal ko ba képp koo xamante ni bi yaa ngi ci dëkk bi wala nga nekk ci réew mi ak foofi mën a nekk nga xam jëmmi liggéey bi ñu bëgg koo jaarale nag ci waa kër Sëñ Tuubaa yi ak képp koo xam ni ab jullit nga rawatina waa kër Sëñ Tuubaa yi moo tax ñu am pas-pasu seeti suñu kilifa yi nga xam ni dañoo ànd ak ñoom dañoo fas yéene ànd ak ñoom ci liggéey bi ndax dañoo bëgg kum ci man di doon rek nga baax ci kàddu yu soññee wala kàddu yoo xamante ni bi ñi ci nekk dana leen ci gën a dàggi ñi ko xamagut tamit gën a xam liggéey bi ndax luñ ci man rek ñu ngi koy def ndax ñu ngi def ay réunion ñu ngi def ay ndaje ñu ngi sensibiliser ci fànn bu nekk pour dimbali nit ñi ndax liggéey Sëñ Tuubaa la te bëgg nañ tamit comme ni ñu koy def waxtu ñu koy def waxtu guddi la ñu bëri duñ ko xam ñi ci am sens mooy ñi ci bokk ñooy fexe ba di ko yëgle ci seen i xarit wala seen i am di jàmm waaye dañuy soxla kàddu yi nga xam ni kàddu yi ñi nga xam dañ fi nekk fi ci waar wi di liggéeyal sëriñ ñu gën koo xam ci ñu gën leen a xam ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa yi yaatu yi ku mel ni kilifa gi ñu seet si tey muy Sëriñ Cheikh ñu ngi koy siyaar bu baax tey tuub nag kàddu gi ñu yëkkati ci kanamam waaye liggéey bi comme dañ ci sàkk lool rek moo tax saddi lisaani nawir janaani safi amaani wasil baraay son sorto doy rali xutta may rafal tafi jar li man ray an xis iyaali min adalaali wa bil alaari xali saraay xidni hitaaba xulil kitaab wa xol kutaaba yastaraay yaa xayra rabbi xayral murabbi tayib taxal bi baatati jaay salli wa sallim alal mutamim waqulu yasim bilantiyaay xidmatuhu anil huyubi ashabat wal istiqaamatan wa safan wa abat asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm ci seen taxawaay bu rafet bi di woote liggéeyal Sëñ Tuubaa te tàmbalee ko ci jumaa ji nga xam ne lim gën a bëgg ci Tuubaa dara jiitu ko ci seetal ko doon bu doon jumaa ju nekk ci beneen àll sax waanal masaajida lillaahi falaa tad'uu ma'a llaahi ahadan lañ ca wax ku cee liggéey yàlla ngay liggéey surtout nag jumaa joo xam ne Sëñ Tuubaa ne ca biir koo xam ne moom xamle woon na ne ba ñuy dindi jàkkaam ji ca Gabon la ko sun borom mayen nga xam sëñ Musaa Ka wax na ko da nga tabax ñaari jumaa ci réew ma te lee nga dellu yeesalaati kéew ma dama tabax jumaa ju réy fa Jurbel kenn du ko buddi kenn du julli normal da nga tabax jumaa ju réy fa Touba te lee nga dem Daaru Salaam ak Touba te sëñ bi ne wacal bi naaye bi rafi ak wax fi li man amarum bi jami wax fi li man ahanum ala bi naaye la si bi falikata waliya fii jamaatan tuqim asalawaatu xamsu daban yaakim
gannaaw moom nag loolu la ko yàlla ko may mu xam ne nag suñu borom jox na ko liggéey boobu ko te malaaka yi nangu nañ koo liggéey te xamal na ko ne bu saa taxawet waxtu ñu demee yomal xam day sampe ci di gaajana mu xamal leen nag malaaka yi ña dooni malaaka ba noppi laay si ma amaroo nga xam ne ñoom duñ may yàlla te suñu maam aadama tooñe ko indi woon fii ñuy jégglu ñii tuub nag la bëgg seeni tuub ñu dugal ko ci loole te dama leen a bàlli sëñ Tuubaa ba mu sat nga taqaat bàkkaar moom defe naa war naa mën a ñàkk ab fóotkat dong bu fóotalee keneen bu noppee dugal ca bi yàlla ndeem ku fóotal sëñ Tuubaa nag yàlla roccal la dañ ne ko fóotal mbëtt roccil bar waaye ku fóotal sëñ Tuubaa yàlla lay seetalaale ndax xidmatuhu anil huyoo bi asaballah wal istiqaamatan wa safan waabat gannaaw moom lëggéeyal ko donc day dindi ci ayib te mu ne nasaafatu kulli min lax wet taxarat fa sunnatu insa rabbi ubayin xadis sa sëri yaa xuddoo su murtaleen an ni usan rabil xuraan yàlla ak waabtali min ko yaa haadi idayata man xasaabul mustaal muxtaar yàlla ku koy nangoo lëggéeyal ku ne da ngay xam ne ñu yàlla tànn boole la ak sëñ Tuubaa la ca tànnee sug yonante bi la ko jëlee ndax daa wax ne suñu borom ba mu bindee ba noppi ba mu waxee alastu bi rabbikum ñenn ñi dañoo nangu taw xan aw karaxan ñenn ñi nangu nañ ne ko bàllee goog day dëgg ci ñoom ca lañ sëggan ba tey jóguñu ci ñenn ñi bàllee goo xam ne nag njetta leen jàpp ku sëgg ñu di ko duma moom buñ ko waxloo dana ko wax nga xam ne nangu nañ waaye seeni xol nanguwut sëñ bi nag daanaka bi alxuraan wàccee weesu diggante boobu mu ne alxuraan li muy rëy ñetti masque la aw yat akub lonk akub néeg ne yat bi mooy ñene woon bàllee ji jëkk joojee taali nañ ñaar da ànd ak yant bi te dootuñu bank ñenn ña doon nattable bàllee jeeg nangu ko ñàkkoo nangu ñooy lonk bi ña lànkat nag ñooy néeg bi nee na nag yat bi taali na ba ànd ak yant bi néeg bi dëng na koona ba ron ba ànd ak iblis dootu taali nee lonk bi nag ci yonante bi ak iblis ci la ñu nekk kii bëgg koo taalal mu di yet kii bëgg koo bank mu di néeg kon nag ku fexe ba taali bokk ci yet bi mooy farata ji te nañ ci yàlla dugal yokk xéewal yi dooli sutura yi liggéey sëñ Tuubaa googu daal lu ko gën di farata amut waaw te fi ne daanaka noonu yi ngeen koy seetale bu njëkk dama leen daan wax naan am na fi yoroo dem naa ba kër sëñ Saliou leeral ko ndax boo damaa jillee ko oto boo xam ne oto mang la muy siit jaar ci wetu jumaa ji continuer wuti ndindi fa ñuy tóore ji ma dem ba dab ko nag ne ko lii ngeen di def du yoon ndax fi ne yéen da ngeen di jëli ay sobe ci àll ba ñëw taqal si ko ci barabu sëñ Tuubaa te du dëgg mu naan taqaluñ ko ci barab ma ne ko kañ ndax fi ne tëli bii ngeen di jaar kuy dugg ci jumaa ji da ngay summi say daal boo ko jógee ba taq ba noppi dugalaat ko ci jumaa ji nag du farat te nit ku ne bu la taq boo mënta ñàkk sobe yemal ci sa sos bopp waaye taqal sa bopp ñëw taqal barabu sëñ Tuubaa bi dug dëgg ndax xam nga faq la naa lay kay nekk bilwaadi mu xadis Moussa dong dañ ko sumiloo daal mi ne ko ndax xuru tedd nga leen waxuma raak nag ku ne fu tedd ba noppi nag nga fab ay yoo jële ci àll ba di ko toog ni war koo tuuri bëgg a jaar fa moom du farata te dañuy wax ne innamal ahmaalu binniyaat yéene yu rafet yëpp mu ñooy jur jëf yu rafet yi fii ne pot bu sambur yi ñuy teg gone yi fii ne buñ la ci defal mburoog soow doo ko lekk bu doon bu bees baat ndax da nga xalaat la taxan ñi kiyal ko innamal ahmaalu binniyaat kon nag nan fexe yéene ju baax te fexe nangoo lëggéeyal sëñ bi ku ci lëggéey ñëpp nag la waroon ñenn ci àll ba fi ne ci biir dëkk bi di lëggéeyal sëñ bi comme ni ñuy defee daayira yi àll yi nga xam ne dañoo waroon di yor tool àll ba te yoruñu ko ñu soppi ko daayira lu jëm ci lëggéeyal sëñ bi ñoom ñëpp ci war a taxaw ndax fi ne fu ci waay mën di tukki boo ñu bisee sam xel ci siyaari jumaa ji lay nekk ñi la fi wuutu di ko defar nag lu ñuy def lu ne war nga ca ànd ñaan yàlla yokk sëñ bi doguma la sax ndax da ngaa développé ba tudd lu am solo ci loolu nga wax ci oto yi ndax heure bii daaw yaakaar naa koorug daaw jéeg la woon poubelle yi ñu fi jëndoon ci teg ko ci li war jumaa ji ndax daayira xidma moo ko jëndoon mooy poubelle yooyu ñu tegoon ñuy def kii waaw takk ko ci wetu poto waaw mais waaye dañ koo gis biñ ko lijjantee ba indi ko fi te budget bi xaalis bu bëri la woon waaye biñ ñëwee poto yu nekk ñaari poto wala ñett yu ne ñu teg fa benn dañoo gis ni nit ñi niñ ko waroon a sàmmee jàpp ci bu baax xam ni lii ay nit a ko fi def te nit ñu ko fi def it dañoo bëgg bërëb bi war ma sàmm war ma ji bañ mu taq waaye dañ ci gis daal loo xam ni moom bëgg wuñ ko noonu loolu it bëgg nañ nga xam nga nit ñi jikko yee ni mel dama leen naan kuy tox si Touba ku ne da ngay xam ne dëkk bi gën ba nga dëkkoon ki fi nekk gën koo fi mën di yaakaar kon nag booy ñëw fi moom jikko yu bon yi na nga fa wàcce néeg yu bon yi wàcce ko ñàkk gañ fa wàcce ñàkk a wàcc jikko yi nag moo tax sëñ Abdoulaye indi woon fi brigade bi ndax ña daan seelal jikko moom moo tax mu indiwaat leen ci dëkk bi nga xam ne moom wa jànnatan li saarikil muridi wa jannatan an haatikil marid boo dee murid bu set bu dëggal yaakaar sëñ Touba moom Touba sa àjjana waaye boo dee ku dëng ko fi bëgg a laa ko set pakk bu lay fël la am na fi ak màggal goo xam ne daa ñëw am koo xam ne téléphone bi ma def ci salle bi daa ñëw wekk maa ngi tëdd ci suuf yor sol forogu bul da daak tuba mu naan sëñ bee ma ko yónni nañ koy dépanné ji
ma bàyyi ba muy génn rek keneen ne ko kaay mu ne ko sëñ bi mu yónni ma nga ci njowaan nga kooku ne ko kaay bi ko gaa yi tee dellu si ko ci biir kenn ko sëñ bi kay tëdd mooy sëñ bi mu naa maa ngi jégalu xaw ma dama bari woon kii rek bëggan paasu Louga ma ne ko luy paas fi Louga mu ne ma 2000 ma jox ko 2000 ne ko nag wa jànnatan li saarikal muridi wa junnatan hantikil maridi jee laa bëgg nga seeti ko mu ne foofu mooy fa ma ne ko brigade bi sëñ bi samp boo bokkee ci ñu war a dugg boo bokkee ci ñu war a génn mu ne foofu bu ñu ma fa yóbbu fi ne mën nañ ma fa soliñeel leneen far daa dem donc ñu toj nab bi ne ko exactement yow bi ñu la dalee rek léegi waaw loolu jërëjëf sëñ bi waaw liggéey bi tamit nag xam nga suñ bokk taalibe yi ñu ko bokkal comme ni ma la ko waxee ci tàmbali bi ndax dañooy jaayante rek ñoom ñu ngi ci bitim réew ndax benn yi ci bokkoon day am ñoo xam dañuy génn dem liggéey waaye biñ ci bokkee léegi yàggut waaye gis nañ ni am nañ taxawaay bu yaatu lu muñ ciy def waaw ca réew maat gis nañ ni mu demee fi mu toll nii ñu bëgg nag ñoom it soññee bi waaw ni ndax ni nga ko waxee rek foo waay mën a nekkit rek cay liggéey di def ci yoon wi di bàyyi xel yoon wi yaa ngi ci dëkk bi waaw loolu lañ bëgg te nga waaw sëñ bi la ko wax nee na ku ne fi moom lu ko waay jege-jege te defoo li muy digle bàyyi wala muy tere nee na yaay ki ko sori lu ko waay man di sori tey jëfe li mu diggee bàyyi li muy tere yaay ki ko jege te dama leen ne loolu yomb naa xam ndax Abu Jahlin màkk gi ñëpp daw di jëm fa lay demee sawara nga xam ne kon dëkk bara muur fal ya'budu rabba asal bayt la wax la si at'amahum min juu'in wa aamanahum min xawfi at'amahum min juu'in ji moom da nga xam ne xiif yi ñëpp ragal na ko wa aamanahum min xawfi jën moom boo reggee fii ne sa ragalu xiif dañ na waaw te dama leen nag moo tax ma leen texe deesu ko gis dees koy mos ndax Abu Jahlin gisal na yonte bi te du ko teel ak ndax da koo xoolul ay nu rahmat ay nu sooyi la ko xoolal kon nag lu waaye di mën di liggéey ci yàlla ba dee ci boole liggéeyal sëñ Tuubaa man ba nooran bi du jaafa sa yëndamu daal la wax ku fab sag leer jënde ko lëndam xal seen ngaa rëcc te fi ne bari na ñooñu lu leen sëñ bi sant wala lu jëm ci sëñ bi ñu wuti ngant ak féetale ko seen réew mu dellu gannaaw ak liggéey yu manqué yeeg nangam te kër gi leen jaay lu mu seer seen ñu jënd ko jënd këru àddina sa këru àlaxira defoo ca dërëm paako ba àlaxira buñ miirul moom ku fa boo fa demee yàlla am na fu lay doo fa dugg te dama leen da nga demoon ak nit ci dëkk ñi dagandoon leen fay tool wala ñu mayandoo leen fay kër mu gën le la ko ndax dañ leen di dogali tool mu bay yow nga bàyyi ko joxañ ma nga dal ca digg ma nga jëm fi baaraam du bay tool da ngay nangoo futti ko nangoo bay da ngay bokk ak sëñ bi ab taalibe bi kooku gën lëb sëriñ lu mu ñaan ci sëñ bi jot ci loo mënoo ca ñaan loo jot ndax accord ci d'accord lañ koy signé bés mu tàkk moom da nga koy séq ak Senelec da ngay appliquer luwaay yu mu la tëral waaye fi ne rotation bi tiim na foo xam ne la for day réer ndax sequt ak Senelec bés mu tàkk waaw ku séq ak sëñ bi nag Tuubaa li abdin muridin saarixin la bi xidmatin la wax aw bi ubbin aw hadiyaat waaw yow loolu xam naa ni moom bëggoon naa la ko laaj far nga ñëw ci ndax bi xidmatin aw bi hubbin ji aw bi hadiyaat ñaari dañ koy faral di waxtaan ak waa xidma léegi nag maa bëgg ñi nga xam ne ñu ngi ci biir liggéey bi ca dañuy soxla tamit ku leen ciy gën a jàjj bu baax ndax foo xam da ngay xaar ba ñëpp tëdd moom nga jug gàddu sak bale jaar te dem ca jumaa ja balaa waxtu fajar jot nga dem ñi dalluwaaj ndax lépp day set bala ñu faa jógee moom létt mbalit ak suuf ak lu mën a doon dana fa jógee léegi dëgg-dëgg xidma boobu xam nga loolu da koo leeral boppam bi xidmatin la wax aw bi hubbin aw hadiyaat ne xidmatoo anil huyoo bi asabat wala istiqaamatan wa safan wa abat xidmatoo bi war na la li xidma bi indi waaw da lay jële ci ayib yóbbu la ci te mag ñu baax ña nañ daan sàcce seen i morom du ñu denc seen i bagage ñu sàcc ko duñ leen wuutu ji ci seen dara dañuy bàyyi ba ñooñu tëdd di xaran ñoom ñu jóg jëm ci yàlla tata jafa junubu ma ane malaaje yadoona rabbam xafana wa tamaan wa ma rasana min suun sëñ bi ne tajful malaaje fii lay lin junubu naa seen salma walay la nga xam ne kon la ñuy fàttali ko yàlla mooy mustaani siine bi askaani wa ayaat ñooñee nag ña laxasaay jëm ci yàlla guddi moom koo liggéeyalum xëy mu rañaan moom du ma la jëkk ci dëkk bi dëgg la waaw aw hadiyaati jooju ndax liggéey bi dañuy bale waaye teewul dañuy joxe addiya at mu jot waaw addiya dañuy soxla tamit ñu suñ mbokk yi ci soññee ab soññee ndax mooy ni ma la wax rek bi xidmat aw bi hubbin aw hadiyaat sëñ bi daa wax ne ñetti poste yooyu moom ngay am soog a doon murit da ngay bëgg sëñ bi bu wér xam nga loo bëggul du la jëriñ nangu koo liggéeyal tey joxe saw ñaq ak ñuqi la ñuy wax dañ ne da ngay ñaq di ñuqi di ci boole waaw ndeysaan ñaq ak ñuqi waaw te da nga koy defee fi mu mat a defee rek ndax fi ne da nga gis ku ñaqi foo xam ne la mu fay ñaq du ko jëriñ dara nangul sëñ bi gàntul ko moom dama leen yomb naa xàmmee ci diggante nag ak gaynde ma ko boofaloon fa Ndar nangu dib taalibe fii ne parc boo dem la mu fay lekk faddu ko nang ma ko doon jéem a daan le 18 safar ca mool 8
ba léegi at mu jot bu weer woo dil si nanga mi satam deeti seen maam moo leen ko yóbbu noonu nag suñu maam yóbbi wun lu weesu nangoo la gël Sëñ Tuubaa jox ko seeni ñaq te dama leen naan gannaaw doomam yi yeeg ñi mbokkal deret ñoo ko yaakaar gëm ko di ko lëggéeyal noonu ñi nga xam ne ñaqanu boole sunu ñaq warta fendi dëgg la Fall wallaahi ndeysaan wallaahi dañ ci laaj rek mooy liggéey bi nga xam ne dañ ko fas yéene yaatal ba mu daj dëkk bi kapp ndax xam nañ ne lu jafe la sax muy fexe ba mbalitum dëkk bépp ñu di ko roñ di ko génne dëkk bi ndax ni ma la ko waxee woon keroog ñun dañoo gëm ne dëkk bu Sëñ Tuubaa nekk fu ne war a taq ba mu des foofu ndax fu Sëñ Tuubaa nekk jombante na ak nit di fa dugg di fa xelmati luy taq loolu nag lañ am pas-pasum ne fii Sëñ Tuubaa nekk di dëkk bi di Tuubaa ñun jaayante nañ ak Sëñ Tuubaa diirug suñu dund fas nañ yéene wut ay oto yoo xam ne saa buñ xëyee moo xam sa bund kër bii la moo xam bund kër Sëñ Fallu bii la dana fi taxaw lu fiy mbalit mu roñ ko génn ko dëkk bi loolu nag xam nañ ne liggéey bu rëy la bu sori la waaye xam nañ ne Sëñ Tuubaa wax na ne ahtaytanil jamia doona sala bi wali taqudu suhla waxta tay bi ku suñ borom jox lépp nag te lépp dara génnu ci kon xam nañ ne liñ bëgg mi ngi ci biir li suñ borom jox Sëñ Tuubaa kon loolu sëñ bi ci yaatal googu nga xam ne bëgg nañ koo def lépp ci dëkk bi di ko tonni Xidmatul Xadim di ko tonni mbalitum dëkk bi bëggoon nañ moom it nga dimbaluñ ci soññ ci mbokki taalibe yëpp ba lii tax mu mën a am nga ñu jàpp ci ñoom ñëpp rek incha allah li tax maanaam li loolu yi ma la wax ne xidmatoo anil xëyó bi asabat wala istiqaamata wa saxan waaw bëgg lu baax ak nangoo la géel yàlla daal te jaare ko ci Sëñ Tuubaa moo koy maye fii ne koo dañ ne koo gis ñi ñee ko ña koy ñee ba mu koy liggéey ña ngi ko doon xool dañoo gëmul woon la muy def sëñ moom gëm ko liggéeyal ko ci ngay mën a jaare jàll te dama leen ne ku bëgg yaramu wér bu la li la docteur bi tere da nga koy bàyyi bu la ne bàyyil xorom nga bàyyi ko bu la ne bul reer guddi doo ko def ku bëgg àddina ju baax sa àddina ju neex li nguur gi tere da nga koy bàyyi ku bëgg àllaaxira ju baax la yàlla santaan da nga koy def bàyyi li muy tere ndax fi ne li sëñ bi naan wajtani boobu ma jàlli saqaaw moytu leen jataay wooy texee di dama leen yomb naa xam fi ne néeg bu ñuy toxee yàmbaa képp boo fa demoon am fa xarit di ko fa seeti bu saxaar si jollee bu ramas bi ñëwee toxuma du tee nga dem waaw bu saxaar si jollee day gars yi ñëwee moom toxuma génnew la ci waaw sëñ bi dañuy kii rek ndax xam naa ni jataay bi wax dëgg yàlla bëgg nañ mu gën a yaatu waaye ni xat-xat yi waaye comme li nga waxit nag ndax ñi nga xam dañoo nekk ci dëkk bi seen lépp di dëkk bi dama ko waxoon ca duuri yow maa lixtiira min jiyaani naa jiyatu min jaalibil xusaan yi dañuy faral di dégg nga wax lu bëri ca da loolu ndaw ñi dañ ko war a xam dund ko mooy ñi nekk ci dëkk bi ca xidma bi jigéen na lool waaye bëri na ñoo xam ne xamaguñ dëgg ñu ngi leen gis xamuñu nu mu demee am na ñoo xam ne yëguñu leen it ñu bëgg loolu it nga soññel ñu ci rek ndax ndaw dafa cher waaw dañoo jël seenu ndaw jëme ci leen rek man baa nooroon bi du jaa fa sa yëndamu ji ma la waxoon mooy dëgg sëñ bi dane woon laa tastari dunya bi waxraa yaa fata dëgg la man baa nooroon bi du jaa fa sa yëndamu ñenn ñi nag yàgg ak sëñ bi dëkk ak moom meen ko moo tax la leen war a defatuñ ko fi ne am nañu dëkk ci dëkk bi te boo seetee bañ ko jee siyaare ji jumaa ji wala dañuy am gan gu bëgg a siyaare ji ñaan ak moom waaye seenum xel du ne ci jóg siyaare ji sëñ bi te màkkaam nañu fa dëkk jóg guddi gu ne dinañ wër Kaaba ga di soog a dellu ci seen i kër dëkk dañ ne na xorom soxmaat yam na ndox moom dëkkal waaye moom bu ko yabet war na ko weeg ndax meneen séeyilu ko mi mu dëkkal doo nga koy séeyal wallaay waaw yàlla nañ seey ci sëriñ bi waaw bëgg nañ daal xidma bi comme niñ ko waxee rek ndax nii nga def it wax dëgg yàlla ndimbal la ci waaw ndax booy def lu baax moom waroo nëbbutu waroo ragal dara rawatina nga koy defal Sëñ Tuubaa waaw nii nga ci def it am nañ ci kontante bu wér ca dañuy encouragé lépp koy kii nag moom day fii ne lii ngeen di soññee fii ne bari na ñu gën a war fii ne te dégguñu dugg ci dama leen tool bi lislaam li ko tax ñax mi bari ëllëer yi koy béyee saxum ñax ëllëer bu ba saxum ñax nag du béyub tool muy set ñu war na doon ëllëer lislaam bu seen ndodd yëpp feeseekum ñax ëllëer bu saxum ñax du béyub tool muy set waaw ndax léeg-léeg sax xidma dana sémb ay sémb yoo xam ni dana diis lool waaw ndax ñun moom dañoo jaayanteeg sëñ bi ku ci dag carte membre dañ lay tegal ay sart doo fi sol yi daal doo fi sol mbaxana wax ji dëppawut ak bërëb bi sax doo ko wax bu ñuy liggéey waaw yére bu dëppawut ak bërëb bi doo ko sol te loolu yëpp pour waaw leen daanaka la lislaam tëral la yàlla waxan te booba gaa yi ñëwaguñ daanaka loolu la yoon Sëñ Tuubaa indi di faq la na lay kay nekk bi laa di mu xaddis daanaka summi sa daal yi dañ koy def di waaw asjudu li aadama fasajadu ilaa iblisa aba
wastakbara wa kaana mina kaafiriin sujjóot ci yoonu murid la ne ak foq sa mbaxan ak raamal sëñ bi loolu nag daanaka mooy yoonu murid te Musaa ab yonante la woon te teew ñu ne ko sumil say daal te rusal xur yi ngay dugg ndax daa tedd waaw gannaaw nag ab yonante dong la ñuy summi looyu daalam ngir bëgg mu màggal dara yow mi eggut ci doo wali doo xutba doo dara lu yeesu taalibe bi ñu xamul nangu nañ sa taalibe bi mu déet boo bëggee jàgg boole ci nag yi jàgg yëpp am na lu leen fi jëlee te fi ne kuñ fi mën di tëggal junjung bu dul junjungam Sëñ Tuubaa ci jànjang ngay mujj Fall wallaay wax dëgg la Fall xam naa ni bala ñuy daaneel kàddu yet dañuy ñëw ci maam nga soññeel ñu ci ndax bëri na ci ñoo xam ne ñu ngi ci liggéey bi ci doon ay taalibe am cër bu mbég ci waa kër Cheikh Ibrahima Fall ñu bëgg nag nga soññee ci ndax moom it ku jàngale xidma la koo xamante ne bi léppam da koo xidma bëgg nañ nga ñenn ci kër Cheikh Ibrahima kay ku ci dëggal dootoo jara jàngalu taalibe ndax feneen fu waaye baax ci kër dañ naan mooy bàyyi Fallu kër sàngam kon ne ci saxaar ak ne fi saxaar nag daa bokkut ñi ne ci saxaar lay dem bu départ yóbbaale waaye ñi ne fi gaar bi moom duñ tax chef de gare bi yóbbu ko bañ ndax xam ne duñuy client duñ client saxaar gi seetaan na leen fii looy dugg lu leen lu jaral sa bakkan lu la jaral sa bakkan lu nag da nga caa war a dañu réer dëgg la Fall waaw xam nga moom dañuy wax ni moom root ak fóot root la ñuy wax danaan root di bale waaw ca loolu dañ ciy bëgg a barkeel mooy lii ma la wax rek da moom fii ne ku mu poomul ci yoon wi waaw ndax daan liggéey fanaane root balu ganaar ne kurkuréet moo ko xewal dawul doxe moom te amul woon jot gu mu yàq soq ak wala naay soq tey rooti di wol booleeg liggéey di ko joxe loolu kay mooy loolu mu xidmata anil huyo bi asabat bi rek waaw xidmata anil huyo bi asabat seetug dëkk beet yitteel nañu nag ndax loolu kay leen moo seetug dëkk bi ci la loolu ba jóg xadisa sirri yaa xuddoosu murtal yéen kay wax naa la waaw ani wasanra beel xuraan yàlla ak na saafato kulli min lax wi taarat gannaaw yàlla seetal na léppam ci lépp ko koy jéem a taxal yaay taxawaay sëñ bi du tax dëgg la Fall waaw xam naa kon dañuy wàcc suñu kàddu rek di sant tamit ñi nga xam ne ñoom la ñu fi fekk magi taalibe yi di sant tamit ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal ñëw fii muy waa Xidmatul Xadim ci njiital suñu blaat ci waa communication Serigne Cheikh nag dañ lay beral cant ndax lii wax dëgg yàlla li ma waxoon rek dañuy dimbali ca dañuy may fit tamit ndax booy liggéeyal Sëñ Tuubaa gis jàmbaar yoo xam ne ñoo la ci lépp buñ ci dee jàpp di ci indi seen i kàddu di la ci encouragé loolu day dalal suñu xel Fall yàlla na taxawaay bi gën a yàgg waaw Sëñ Tuubaa moom mooy tegu ci yoon te aw yoon dama leen xamute at ab dox la xam loolu nit mag te doxut deesu dogub tàngam ci yoon te sàcc boo gis jàpp ko dañoo topp dëgg la Fall dëgg la waaw jërëjëf yàlla na taxawaay bi yàgg ñu ngi jégglu nag bu baax lépp luñ fi wax lu xaw a dëng rek ñu ngi leen koy tuubal bu baax li ci jub lépp ñu ngi koy sant yàlla asalaamaaleykum wa rahmatullah